asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di ñaanal yàlla ñu ngi sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla kenn ku ci nekk ñu ngi ñaanal suñu réew ñu ngi ñaanal jullit yi ak fuñ mën di nekk ci àdduna yàlla na yàlla jox leen doole ba nooteel ak néewal doole giñ nekke yàlla teggi ko yàlla na yàlla jox doole jullit yi ba ñu mën a dund seen diine ci teeyug bakkan ak ci jàmm ngi ñaanal Palestine yàlla jox leen doole ba noon bu mën di doon dootu leen mën a lor bi jaayi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel jullit yépp ci safar gi di ndokkeel mbooleem Tijaan di ndokkeel mbooleem waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi ñaan yàlla lépp lu yëngatu rek yàlla def ko mu di jaamu yàlla te nangul ñu ko yàlla nañu yàlla noot ci lam gërëm yàlla nañ tële lépp lu naqar yàlla bi jaay rasulullah tey nag ñu bëgg ñëwaat xëy na ginnaaw diir bu yàgg boo xamante ni toog def vidéo xawoon nañu jafe ndax yëngatuy jamono tey ñu bëgg ñëw ci vidéo boo xamante ni dina boole mbir yu yaatu jëm ci wàllu laal tuuti ci adat waaye laal tuuti ci xuraba ñu koy wax kàkkataar ci làmmiñu wolof xëy na ci tubaab ñu tuddee ko caméléon mu nekk mbindeefu yàlla moo xamante ni bokk na ci yëggan yaa kéemaan la ci moom soppandiku bu rëy boo xamante ni mën na koy soppandiku ci melokaan boo xamante ni bët dina ci tege ci wàllu couleur lu mu jege mën nay def tasrufaat boo xamante ni ci couleuram dina nuru loolu walla dina ko jege loolu di kéemtaan ndax bu ñu delloo ci sa nuurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihum rek dinañ xam ni lii bokk na ci kéemtaan yooyu bi ci des yàlla jox ko gët yoo xamante ni 360 degré mën na ci xool natoo ko yeexaay boo xamante ni léegoo léeg moom mën na ci jóge waaye itam loolu dimbal am ci làmmiñam jox ko làmmiñ woo xamante ni mën na ko taw wi doonte yeex na ba la muy dundee bu ko naree raw mu jot ci moom kàkkataar moomu ñun niñ ko bindee ci wàlli turu olof dañ ci bëgg a dox tuuti ndax dañuy def keef rek def alif defaat keef def taa tomb def alif def raa muy 20 1 20 400 1 200 boo ñuy topp calculer ko di nga gis ni dinañu am 642 boobu di ko jàpp ci turi olof ñu wax rek ni xëy na dinañ dikkaat ci vidéo boo xamante ni dina gën a yaatu ci wàllu tur yooyu ci wolof ndax am na wàllu yàlla boo xamante ni danaan wax ni wolof baatin la te loolu mooy dëgg bari na tur yooyu jël ci wolof di nga fekk mu jàpp tur yàlla wala mu jàpp turu lenn ci ay alxuraan wala mu jàpp lenn ci asmaaw yi xëy na xam ak ñàkk xam rek moo ci ne kon 642 boobu turam di jàpp ci wolof dañu seetlu ne
boo ko diviser par 3 yaa ngi am 214 nag moom mooy jàpp baari u. kon ñu gis ni buñ jëlee baari u multiplier ko par 3 daf ñuy jox 642 di le producteur. ba tey buñ jugee foofu baatab roox nekk ñetti xuruf raa waaw ak xaa. raa nekk 200 waaw nekk 6 xaa nekk 8 buñ ko boolee dafay nekk 214. kon li ci des nañ bàyyi ak boroom xam-xam yi ndax ñu néewle nañ ñoom ñoo mottalee ñu. lenn nag ci njariñi kakatar ginnaaw loolu ñu gis ci turam ci lal ko ci luxa wolof, làmmiñ bi dinañ ciy defar gàllaaj goo xamante ni bu ko nit takkee surtout mu nekk ci wàllu njaay moo xam ci ay tubaab la nekk moo xam ci nit ñu ñuul la nekk, bu waxee pireem duñ ci teg baat, foqet gu wér la. waaye nag nekkul gàllaaj gu yomb njëkk ndax kakatar yombut, bi ci desit defar bi yombut, waaye yàlla dimbali nañu léegoo léeg dinañ koy am. kon ku ci bëgg it mën nga woote ci numéro bi bu fekkee kakatar am. nawet bi nag ci lay am. moom kakatar ku ci am boo xamante ni xëy na àndatut ak bakkanam, boo ko walee def ko sunguf boole kook li ñuy wax tobb new, ñaar yu jafe la nag ndax kakatar booy jug di ko wut lu ci bari doo ko gis, boo koy gis rek da ngay taseeg moom. tobb new di ko sangoo ñaari ay bis, moom wërsëg dana la yomb lool wërsëg dina dooteeku sa kaw noo xamante ni dina la jaaxal. bari na ay njariñ, bi nga wut guddi, bi nga wut àllarba, bi nga wut alxamis, bu si nekk rek bis boo ko wut rek am na njariñu lu mën a def. kakatar bu jàppee ŋànkee du màtt gaaw, waaye bu màttee dootul bàyyi. dinañ ciy jàpp nit jàppin boo xam ni itam jàppin bu doy waar la. bari na nag ñoo xamante ni dinañ koy wër ngir wàllu def ay soppandiku ci wàllu luxus, ci wàllu sotti xaalis tabdil, waaye nag ñun loolu moom donte gëstu nañ ci am nañ ci ay faayda, waaye du suñu yitte ndax dañ jàpp rek ni doomu aadama bi ginnaaw yàlla wërsëgal la cër, def ci yow xel, def ci yow kàttan, li war a doon sa yitte ginnaaw jaamu yàlla mooy nga dem liggéeyi. mën nga wut nag lu la dimbali yombal sak am, waaye am gi na nga fexe rek ba wutin wu lew. kon yàlla nañu yàlla dimbali ñu mën a am lu teey, lu yaatu, lu lew. kakatar daal mu ngi noonu, njariñam bari na lool. buñ toogoon di ci wax xëy na ci liñ ci xam lépp, nit mën na dem ba jàpp ni xanaa ñun suñ géeru dund moom rek lañ doon topp. ñaar yiñ ci jukki tey muy moom sungufam ci boppam di ànd ak tobb new ci wàllu wërsëg, bi ci desit mooy gàllaaj gi nga xamante ni foqet lay doon, di jariñ lool kuy jaay ndax boo waxee sa prix duñ koy waxaale. loo yootu itam di ko wut nekk gàllaaj goo xamante ne bu nit di wut dara bu ko takkee yàlla mën na koo dimbali ak lu mu ko sori. kon mu ngi noonu, képp koo xamante ni xëy na yitteel na la mën nga koo topp. bu la neexee tamit numéro bi mu ngi noonu. ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel
di ñaan yàlla defal ñu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah